salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñu ñuy topp ci Askan Wi TV dañuy dellusiwaat ci arrestation bi nga xam ne moo am ci Ousmane Sonko yan conséquences la mën a indi ci wàllum justice rawatina ci dossier wu Ousmane Sonko bi nga xamee ne seqoon na ko ak Adji Sarr te ñu àtte woon ko ci xam ngeen ne dañ ko àtte woon en contumace maanaam suñ ko jàppoon yóbbu ko ca kaso ba bu Ousmane Sonko waxee ne d'accorduma ci àtte bi rek àtte ba dafay daal di nul dañ koy daal di yàq àtte boobee maanaam dafay mel ne kenn mësu koo tëj ñaari ati kaso bu ko defee ñu war koo taxawal àttewaat ko beneen àtte bu bees mook Adji Sarr su fekkoonte ne Ousmane Sonko dafa doxaloon boppam it daal dem jébbal boppam justice ne maa ngi nii damaa bëgg ngeen àttewaat ma su boobaa tamit àtte ba day nul ñu daal di koy àttewaat beneen àtte bu bees ci digganteem ak Adji Sarr bu ko defee ñaari at ya daal di nul dootul exister tey jii nag arrestation bi nga xam ne am na ci moom nii ñenn ci juriste yi wax nañu ne dafay daal di annuler li nga xamante si ne moo amoon ci digganteem ak Adji Sarr maanaam ñaari ati kaso yañ ko tëjoon tey jàpp gi ñu ko jàpp nii rek yóbbu ko ca kaaf ba dafay annuler automatiquement ñaari ati kaso yiñ tegoon ci kawam loolu kon mooy conséquence bi jiitu ci li nga xamante si ne mooy jàpp gi ñu jàpp Ousmane Sonko tey jii loolu nag ay juriste yu yëngu ci wàllum droit ñoom ñoo ko xamle xam ne Ousmane Sonko arrestation bii ñu ko arrêté conséquence bi ci njëkk daal xam leen ni moo di ne ñaari at yañ ko tegoon ci digganteem ak Adji Sarr atte boobu moom amatul existeetul ndaxte ñëpp xam nañ ne pour mu exister buñ ko xasee jàpp dafay fekk Ousmane Sonko d'accord ci te ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko wax na publiquement ne d'accordul ci àtte bi kon buñ ko xasee jàpp ak nuñ ko jàppee même bu fekkente ne sax du dossier booba moo tax ñu jàpp ko bu fekkente ne beneen dossier bu bees lay jàpp gi ñu ko jàpp rek yóbbu ko ci kaaf ba dafay daal di annuler automatiquement ñaari ati kaso yi ñu tegoon ci kawam loolu la ay juriste wax ñoo xamante si ne ñoom dañuy yëngu ci wàllum loi loolu la ñu xamle kon ñu xamee ko noonu ne daal première conséquence bi loolu lay doon.